moo tax xéewal ñaar rek la ni'matul ijaadi ak ni'matul imdaadi Sëriñ Maalik tënk ko ci benn bayti ci nuuriya idil ijaadu wal imdaadu minhu nabiyum bisnatun aynul uyuuni ginnaaw xéewal yi li ñuy bëri bëri ñu ngi ko tënk ci ñaari xéewal nee na ñaari yëpp ci barke yonent bi la ñu ko yàlla defalee moom lu ubbee xilaasu zahab bi moom la sax Sëriñ Maalik naan cax bi yàlla joxe woon Sëriñ Maalik moo ko trouvé alhamdulillahi dil ijaadi wal xidam bi te du ijaadi ñëw na mu ne mu middina bi wujudil badri imdaad ñëw na waaw yàlla joxe cax bi ca ësël sëñ Malick mu ne nag Sëriñ Malick moo trouvé cax bi waaw cax bi maanaam yàlla ku mu bind rek cax na la ne la bëgg naa nga bàyyi xel li tax ma bind la loolu la ñuy cax ñun ñëpp moo tax mu ne alastu bi rabbikum ndax du ma seen borom waxuñu rek nga ne balee jeex na déet loolu wax la xóot na de loolu moo ñu indi fii boo nangoo ne mooy sa borom te du may seen président parti nga ne waaw ah bisimilah kon kay bu la joxe ordre ndax war nga ci toppam de ëllëg mu joxe ordre nga dindi ko kon kay la nga waxoon gëmuloo ko loolu nag balaa ngaa mën a dégg nag la mu la wax sawar ci jëf gi foog nga nangu ne xéewal yëpp moom moo la ko defal naa tax ma ne cax bu moo ko trouvé sant yàlla bi sant yàlla Sëriñ Malick sant yàlla ci xelaasu sa ci bopp bi nee na ginnaaw ga nag mu di la tëbb moom yàlla di la dollil xéewal fa mu toll ba nga mën a jëfandikoo diineem gëm ko am na say morom yoo xam ne yéen a juddoondoo benn ruqute gëmuñu seen borom waaw am na benn waay bu doon julli fii baar de taari julli ba mu neex ko mu dee benn waay mu ne ko pourtant maa ngi sujjóot mais gëmu ko waaw bisile ba xam na ko waaw loolu lu doy waar la moo tax xéewal la bul foo ne juddu ku juddoo Sénégal rek gëm yàlla de am na franc-maçon yu nekk fii ci suñu biir waaw te yéen a bokk deret bokk askan bokk fu ngeen jàngee alxuraan sax boo sàgganul kon xéewal bi la yàlla defal nga nangoo pratiquer gëm loolu yu ci nekk dañ ciy sant sa borom wax naa ko gars yi démb nee na leen xéewal bi gën a mag mooy xéewal l'islam bi ñu yàlla defal waaw si ajokaay ma saa lu mu fonkoon di wax la daana bokk ci tax ñu réquisé liimaan nga ñàkk sant sa borom ci xéewal l'islam bi mu la jox waaw boo heure boo jàppee ne xaalis rek mooy xéewal yow sànku nga waaw te am na ñooñ bu ñu amee xaalis ne alhamdulilah rabbil alamin waaw nan ngay amee xaalis ne alhamdulilah rabbil alamin ñu jox la lu toll ni l'islam doo sant yàlla te ñu xamaloon ne la ñaari rakkay fajar moo ëpp doole addina ak li ci biir te kooku du farata kat waaw kon julli farata yi nag lu mu tollool moom kon nag war ngay wax foo toll alhamdulilahi ala ni'mati l islami wa kafi biha min ni'matin yàlla maa ngi lay sant ci xéewalul islam bi nga ma jox te loolu sax doo na sëkk xéewal waaw doy na sëkk wa kafi biha min ni'matin nee na nga di ko yëg ci sa xol buy daw ci sa yaram nee na ndax pour nit bàkk yàlla tagg ko faaw da ngay xam li mu sotti ci yow nga soog ko mën a bàkk moo tax borom xam-xam yi rawatina ngiru Maalik ak ngiru Shaafi'i dañu werante sant yàlla boo xam ne dañ ko boyal ne alhamdulilah kat ci yem fa ak sant yàlla boo xam ne dañ ca am luñ ca naatal dafa am luñ ca toxal rabbil alamina wala zil ijaadi wal xidami bu ci ëpp doole nee na su ko defee xam yàlla ci tagg yàlla lu dugg nga tey ñuy wax ne xam yàlla barki démb la wàcc xam nga ne xamuñu lu yàlla sax waaw xam yàlla nga xam ko ci melool jalaalam ak melool jamaalam yàlla dafa am lu ñuy wax beauté ci tubaab ak majesté majesté bi moo lay karwaase nga feebar majesté bi moo lay karwaase nga ñàkk majesté bi moo lay indil naqar beauté bi nag moo lay indil alal ak xéewal ak waaw jong ma yeeg la nga ca xam kenn ko ne fa nga toll nag la nga tuddee jamaal yow mooy jalaal waaw nit yàlla yi ñoom yooyu ñun ñu tuddee jalaal ñoom jamaal la moo tax ñoom dañ ne jalaal boo gis am na jamaal jamaal boo gis am na jalaal waaw moo tax philosophie ñoom xam ne loolu ñoom xam leen ne lu ñaaw amul muy benn ñaareel ba xam leen ne ya ngay tuddee lu naqari sa xel mu gàtt moo tax nga tuddee ko lu naqari waaye borom xel mu rëy bu ñëwee mën na jàppee lii xéewal mu neex lool waaw bokk na ci yónni bi mu yónni yeneen yi te waru ko wàcc bi mu wàcc téere yi fexe bi mu fexe ba am ñaari xeeti nit am ñoo xam ne dañuy topp seen borom maar di taali am ñoo xam ne dañuy mooy seen borom mu rawale leen ba ñu waxee tagg yàlla dugal leen ci gëm suñu borom ak ay meloom yàlla am na ñaar fukki melo yoo xam ne balaa sa liimaane wéeg nga xam ko waaw ne loolu dafa war ci moom
ñu bëri dañ ko ne gëm yàlla lu simple la gëm yàlla simple de wax ne yàlla kenn la kooku moom yéefar yi sax nangu nañ ko yàlla wax ne ci alquran yonent bi ne ko wala in sa'altahum man xalaqa samawati wal arda la yaqulunna allah soo leen laajoon ñoom mushriku arab yi ñii taxaw di la kontar ne leen ku bind asamaan ak suuf li ñuy kàccoor yëpp daañu la wax ne yàllaa ko bind kon ñooñu weddi wuñu yàlla lu tax ñu tuddee leen yéefar nag dañu xamul yàlla melo yi yàlla yi war ci yàlla ginnaaw ñoom réer leen ba foog ne yàlla balaa nga dem ci moom wut xërëm boo ci feggal ci feggu ba tax ñu ne ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa dara taxu ñu leen di jaamu lu dul bëgg ñu gën ñu jegeel yàlla ñu sës ci rek moo la xamal ne xamuñu yàlla moo tax liimaan balaa wér day ànd ak melo yàlla yi xam ñaar fukki melo contraire yi jomb ci moom xam li dagan ci moom mooy bind gi ñu bind dafa dagan képp kat heure boo gëmee ne bind bi la yàlla bind mënuloon ñàkk yow génn nga ci lislaam waaw yàlla kenn forcé wu ko pour mu bind soo gëmee ne am na intérêt bu mu ci am sànku nga soog a jógee ci yàlla nag gëm li ngeen di wax ci tubaab la prophétie waaw nu bu wóor yónni gi mu yónni yonent yi xamal bi mu leen di xamal yenn yi ñu supérieur doomu aadama yi onde bi ñuy capté ci asamaan mënuloo ko capté nga nangu ne am nañu moo tax gis nga foog nga nangu dogal yàlla waaw moo tax ku nanguwul dogal yàlla ci coono ngay dee waaw yonent yi ñëw la tiim am na ñooñ nag yàlla daf leen bindaale jalousie ku leen tiim rek ñu commencé di ko jéem a kii dugal ay galgal moo tax da nga am problème mën a fexe ba yàlla du bind ñu la tiim ndéem yonent yi la yàlla wax ne laqad fadalna ba'da nabiyina ala ba'din giñ naa ne am na yenn yonent ñoom laa gënal ci seeni morom moo waxaat fele tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din waaw moo tax nangu dogal yàlla rek jaamu yàlla la bu la waa ji gën a nangul ne moo la gën ndax nga am tiyaabu ci nangu gi nga nangu ne moo la gën moo gën a koy jéem a añaanee du tee mu gën la ba noppi nga am bàkkaar boo xam ne la cerce bu nekk ñu bindal la bàkkaar waaw li tax bàkkaaru xol dangereux mooy loolu boo njaalooyee mar di taali heure bi nga doon njaaloo leen di bindal bàkkaar waaye boo yoree bàkkaaru xol lu mel ni rëy wala kañaan laxza bu nekk cerce bu nekk bàkkaar bi mi ngi ci sa xol bi te dañ koy pointé ata Seydi Si Ahmed Tidiane daan sonn ci xol bàkkaaru xol yi lool waaw wut sëriñ farata la bëri nañu ko wax waaw bëri nañu ko wax ba règle générale bi xëy na exception bu tuuti rek am nañu yàlla dimbale ñu judd nag seen xol set wecc ñooñu nekk wut sëriñ du farata charia yi ci ñoom waaw farata yi ay faratay farata la te bañ ko laajee Seydi Si Ahmed Tidiane mu ne bu dee faratay charia ngeen wax de nga xam ne soo ko wutul am bàkkaar moom du ñu wax ne farata la waaye su dee ci wàllu xel nag farata la ndax ku feebar farata la ci yow ci wàllu xel nga dem faju ji waaye bu la neexee doo faju ji ci charia nag te doo am bàkkaar ñee noonu la sëriñ mel soo demul faju ji doo wér ku amul sëriñ daal moom sa xol bi dana jafe mu seet lool waaw ndax ku amul sëriñ feebar nga ci yow ndax jàpp nga ne kenn gënu la képp ko jàpp ne kenn gënu la commencé nga dérapé yow mooy bàkkaar bi gën a dangereux ci nit ku baax da nga yaakaar ni ñëpp la gën maa tax borom lax dari waxoon leen waru yatul fadli alal xayri waaw araam na ci nit muy am ku muy xool yaakaar ne moo ko gën kenn amu ci sañ-sañ même yéeféer sañoo jàpp ne yaa ko gën ndax xamuloo fay teere kat kenn ci ñun xamul fay teere ndéem nag yéeféer yi nga amul droit jàpp ne la yaa leen gën waxu maag sa moromu jullit li nga am droit sañ nga wax ne l'islam de moo gën kéeféer loolu moom xam nga ko waaye ndax yow yaa gën yéeféer bi nag kooku sa kubb la moom ngay liñ leen jàng ci njabar démb rek waaw njabar de kéeféer la waaye pour ni diw nag njabar la nag moom donc dañ koy seetaan waaw ak moom ci boppam ndax bu jabaree dana tax mu nekk yéeféer waaw dafa am détail yu sew commencé doo ko mën a lijjanti nee nga jóge ci nag ak mboolem li nga xam ne moo aju ci prophétie ndax prophète boo gisee am téere boo xasee gëm ne ab yonente am na fa nga gëm ne malaaka am na ndax malaaka mooy intermédiaire bi dox diggante nit ak boromam te prophétie bu xasee dugg li ñuy wax nubuwa nee na lamar ak neex yu dugg na waaw waxoon naa leen démb fii ne diine xalaal ak xaraam rek ka ko yor kon nag xalaal ak xaraam ndigalu yàlla kereem moo ñu koy jàngal waaye du caagin da ngay toog ba mu neex la rek nga ne nangam daga na wala nangam xaraam na ku ko def sax génn nga ci lislaam kon ci biir alhamdulilah rek yi yëpp génn na ci fi mu ne ci biir alhamdulilah nee na sax te boo xasee gëm ne bis penc am na yàlla dël na la àjjana xupp na la safara te ñaar yooyu ku ko xas gëm nee na daf lay xiirtal ci nga mën a jaamu sa borom nee na leen ci bi waxoon ne nit ñi booy seet dafa mel ni téeméeri gëlëm yoo dajale nee na
doo ci gis te gisut doo ci gis mukk boo xam ne dafa judduwaale rek di mën a laxas di mën a nekk moyen de transport déedéet yow yaa ko koy def. nit ñi gëléem yi bu ci nekk moyen de transport borom moo ko def waaye benn judduwu ci nekk raaxida te yow nit ñi noonu rek boo ci gis mu fox wuti boromam rek ñii seen maqaama mi ngi toll ci bëgg àjjana wala bëgg safara ñenn ñi weesu neen foofu rajo xaw fu moo leen ci yóbbu bu dee xawaasu nit yàlla yi te ñu néew la nag ñooñu wéttali ko yàlla ak respecté ko moo tax ñu jóg ñu jaamu yàlla waaye du pour àjjana ak safara nee na te ñett yi bu dajee nag borom ñu mën ko soog a teg ci yoon nag pour wan ko lii jëriñ ci wàllu àddinaam ak wàllu àllaaxiraam waaye moo tax gis nga pays boo xam ne dañoo ne layig la musiba daf fay nekk waaw bu fekkee ne yow gëmuloo yàlla contrôle rek nga gëm te ñuy contrôler mën nga fexe ba neexalee ngeen bokk lekk kees gi kan moo leen di atti léegi donc mooy wax suñ Sénégal gi du gaaw a dox bu fekkee gëm nga yàlla nag ñooñu war la contrôler bu ñëwoon proposé la ne la dama bëgg ñu bokk lekk kees gi Sénégal la da nga naan yàlla ak ñuy gis waaw lan ndaw sa waxoon yaay ja ne ko nen dolli soo mi dégg Seydina Omar radiyallahu taala ma ngay rondam bu réy ba mu ne ko yaay buur bi daf koy tere mu ne ko buur bi duñu gis mu ne ko waaye yàlla ak ñuy gis nag waaw loolu moo tax nga xam ne xam nga ñu bëri boo leen waxee lu dañ naan lan la diine doon ci defar àddina diine bu amul kenn mënul defar àddina waaw fokk diine am ñi mën a defar àddina waaw bu ñu la waxoon keesi nguur gi fi ko gay dugal maar di taal kenn mënu ko lijjanti te yëpp ñàkk ragal yàlla rek waaw ginnaaw yow nit ñi rek nga ragal te nit ñi mën nga dribble teeg ñoom lekk rek moo taxit gaa yi lekk rek nee na alquran dajale ay sagesse li ngeen di wax sagesse ci tubaab al xikma am xikma yoo xam ne xikma la yoo xam ne nit moo koy seetantal ci xelam ba daj ko waaye yemu ca loolu philosophie ñoom ci yooyu rek leen di yem mu teg ci att yoo xam ne faaw nga jëfee ko te yooyu ñuy jëfee nag boo ko sooboo mooy nga soobu siraatal mustaqim mu fexe ba nga xam martaba ñu texee ñi ci la waxe siraatal ladina an'amta alayhim mu wan la wàcc waaye ñu texee di ñi muy ghayril maghdubi alayhim wala daalin nee na loolu li ko dalee ci bopp saar yu ba ci malik yawmi din jànge leen ko ci xaaju ñaareel bi la ko dalee iyyaka na'budu la ca topp ak soobu siraatal mustaqim boobu bi ñu weesu woon ci ginnaaw nee na ci leen ko jàngee fi nga xamee affaire jullit ak yéeféer ak tëkkoog ñàkk tëkku nee na mooy li ci topp ghayril maghdubi alayhim wala daalin ñu ne waaw alquran waxoon ne am na lu ñuy wax al amsal mooy li ngeen di wax proverbe bi ci tubaab am ay xisas ay histoire yoo xam ne la ca yàlla jublu mooy waar la ndax histoire buñ koy jàng du dara lu dul pour erreur yu mag ñi defoon ni nga bañ ko répété waaw te comme nag dañu wax ne taarixu yatakarrar li ngeen di wax ne l'histoire se répète histoire toujours day del ci waat yow war nga moytandiku erreur suñ maa ngi njëkk yi defoon nga di ko defaat moo tax boo fi mujjee yaa war a ëpp chance mag ñi waaye waroon nangu nag mel ni xar yoo xam nga xar moom xiitu xar bu kenn ki daanu ñëppay daanu ci pax mi nit war na passé foofu boo àndeeg nit mu daanu ci pax mi war nga taxaw xool li ko daane lan la bu dee ñaan it ñu ne ndax ñaan ñëw na ci fàtte ñu ne waaw ci ihdina siraatal mustaqim la ñëw yii boo seetloo alquran ci yii rek la dajee nag tagg yàlla ndigal tere dël tëkku ay proverbe ak ay xisas yëpp fatiha junj na ko junjin bu gàtt te simple te ëmb lépp nag moo tax Souleymane doon nii nee na mos na fekk sëriñ bi di waxtaan ak Maodo si Maodo naan ko papa man de fatiha def ma yëngu sëriñ bi ne ko daf mooy faral di miir loo nag man waaw nee na ko tartibu fatiha ni yàlla toftalee fatiha loolu moo lay xamal ne sëriñ bi min akaabil aarifin waaw am na ñun xamuñ sax doole fatiha sama maag ji ñun fatiha mënuñu miir loo ndax ñun xamuñu li mu wax mais dégg nga li sëriñ bi wax nee na ko tartibu fatiha daf mooy miir loo wallaay waata am ne bés yaa ña ngi di nettali Thierno Yaxya ndigal li ko sëriñ bi jox Thierno ne ko man pour ma firi wax ji sax dafa xaw a diis ci man fi mu ne wante nit ñi xamuñu ko waaw maarifa bu matee ba mat borom ña yëg ca maqaamam rek ñoo ko mën a xam waaw wante daa am bés sëñ Ahmed Diagne bi jàngale xilaaf sax mu ne ku sal xam yàlla motul da ngay foog ne si aj Malik xamul yàlla waaw te fekk mu gën a xam gaa yi yàlla te am na benn waaye taalibe bi feneen la moom dañ foogoon ne mbaar yi ba ñoo ko moom ñëwee ci kër mbokkam bu ñëw Ibrahima Sall njaay nii xam na ko fekk mi ngi teg kasetu Taysiir
mu déglu ba yàgg mu ne ku wax lii ñu ne Cheikh Hadj Malick mu ne Cheikh Hadj Malick dafa xam yàlla ñu ne ko moo ko wax de xamuñ nag mu ne te moom bëgguloon xam ne Cheikh Hadj Malick xam ne yàlla ndax ñoom dañ leen gëmloo woon ne li ñoo almaarifatu billahi benn waaye bu fee di barki démb xamal leen kon musibaam bi kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar su fekkee maarifa barki démb la judd man bëgguma ko waaw ndax yonent amu ko woon boon almaarifatu ci maam Adama la njëkk a wàcc moom la yàlla junj ci suratul baqara wa allama Adama al asmaa kullaha ndax yàlla kenn du ko xam lu dul ci tëjëli mooy li ngeen di wax la manifestation divine yàlla bu la feeñuwul jinne sax bu la feeñuwul doo ko xam jinne yaa ngi fii toog mais comme gisoo leen doo ci xam dara yàlla it mi ngi fi su bëggee nga xam ko nag day jékki-jékki rek xooy met la nga am nga daa nekk nii la te nag yàlla du defal kenn manifestation divine muy tëjëli boobu lu dul ci turu yàlla moo tax si karam doole ajuwul ci yow boo ko xamoon kay xam boo xamoon lii boo ko defee mu ne moo tax ñu ne ndigal boo yoroon tur yàlla di ko sikkar te amoon ndigal it doo am tëjal li de la budda min isnin borom bi isna dafa ñaari ndigal ñaari catégorie la dafa am ndigal loo xam ne da nga koy laaj moo tax si ñaari dem na ci Hadj Malick ñaari yoon dafay ñëw yoon wu njëkk ñibbi si yaakaar ne fees na bàyyi bis maam si su tëjoog moom di waxtaan ak moom ci téere yi nan nga def ci Muwatta Maalik nan nga def ci Xalil jàng naa ko ñu daal di tëj bunt boobu dugg ci wàllu wilaaya maqaama sangam noo ci def maqaama sangam noo ci def baag mu ne maqaama tasarruf maqaama kun fa yakun noo ci def mu ne bàyyi loolu de Hadj Malick waxu ceeg man mu ne ko doom yaakaar yàkkeet man de ba maay fukkee te juróom laa yëg ci maqaama boobu doom dellul keroog si ñaar di fanaan mu ne ko yow da nga yaakaar ne mu la yebal ci Hadj Malick pour nga jàng ay téere daal di bind lettre nag pour wax ci Hadj Malick mu wax ak moom ci ruq jinne yi bi mu demee ba bëgg génn kër gi mu ne wool leen ma ko ñu woo ko mu ñëw mu ne wax leen ko nekk mu ne sëñ Hadi boo ko jàppee nit doo ci jariñu boo jàppee si Hadj Malick nit doo ci jariñu mu ñëw ndeysaan si Hadj Malick xool lettre bi ne ko léegi de am leen sañ-sañu wax ceeg yow dégg nga boobu ndigal dañ koy sàkku mu ne ko ndax daf ci am yoo xam ne feeg woo ko yow sàkku woo ko wala si kilifa sàkkul la ko duñ ci sañ a wax ak yow xam maam siisu xam ne kan mooy si Hadj Malick maam Siisu Touré moom la ci Hadj Malick njëkk a may wirdi ci kaw suuf te ñu bëri xamuñu ko même ñi bokk ci moom am nañ ñu ko ci xamul wala sax kenn xamu ko ci ndax maam Siisu moom ci Hadj Malick ñoo bokkoon benn néeg ci Ndar benn lal maam Siisu yor taalibe bu yalwaan ñuy lekk maam Siisu moom ak ci Hadj Malick aslëf nag mu am lu ko yàlla wan ci Hadj Malick ci guddi mu xëy sukk ci kanam ne ko may ma wirdi mu ne ko ak condition que doo ko wax doomu aadama waaw ci sart boobu rek moo tax lu yëf yi lëj nag nee na xam-xam yi nga xam ne moom la Faatiha làmboo ñeenti xeet la yi aju ci diine lay wax nag ba ca njëkk mooy nga xam cosaan mooy xam tawxiid diine li ci cosaan mooy tawxiid ndax bu fekkee amoo tawxiid boo jullee du baax soo ajee baaxul soo wooree baaxul ak boo xamee cosaan yi te mooy yàlla yonent yi téere yi malaaka yi bés penc dogalu yàlla yi ñooy cosaanu diine nga soog a xam nag nan leen koy fasee yooyu ni ñu koy fasee nag mooy ci xam yàlla nga koy fasee ak ay melo ku xamul yàlla yaa ngi yëféer rek bu ñu waxee nga ne yàlla kenn la bu ñu waxee nga ne moo bind asamaan ak suuf waaye du tee rek boo léegi nga ne moo jur diw rek ak dina xamuloo meloon nga daal dugg ci kufur waaye kenn ku wéet yàlla amul dégg ko mukk ko ne sama maam moo fi def asamaan gaa yi fi gën a bëgg daraja nag waaye nag li ñuy réer ak li ñuy bëgg daraja waxaguñ ne seen maam yi ñoo fi def yëf yi kon nit ñi melo yàlla yi neen réeree waaye réeree wuñ ne yàlla moo fi nekk moo tax yàlla teel a dugg nag leeral mbiram ne rabbil alamin arrahmani arrahim waaw foofu la xam yàlla nekk moo tax juróomi turu yàlla yi ñëw ci Faatiha génnul foofu ñëpp la yar di da ngay am boo ak waaw kay da ngay am sa doom yar ñëpp te am ñu lànk yar kay taxatu jub de gis loolu dañuy dem ba ci biir ñaanaan njub ihdina siratal mustaqim waaye yàlla ñëpp la yar dafa am ñu koy tënk léeg-léeg si ay lim bu wóor buñ bëggee noppalu leen wax rek ne alam yi bëri na Cheikh Hadj Malick daal moom dafa daan noppal nit ñi daan wax ne bu fekkee dañuy wuti ci lim da ngay jàpp bi gën a bëri
te wax nañ ne awaalim yi mën na 124 000 boobu moom du gisaguñ lim bu ko dépassé moom. am na ñuy nekk naan aalam yi ñaar aalam rek la addina ak alaxira am na ñu naan ñett la addina barzaq alaxira am na ñu naan ñeent la la jiitu woon addina ci boppam barzaq alaxira am na ñu naan fukk ak juróom benn la mooy yi ñuy dénk xut bu jamono am ñu naan juróom-ñaari fukki aalam ñoo am moom tamit ba 124 mooy monde waaw kaw mooy li nga mën a teg bët wala nga mën ko laal waaw mooy moo tax ñu naan être ci tubaab li nga xam ne existe ne ñii ba nga mën a xam ne existe na bokk ñu njege yi bokkuñu kaw nu mooy li nga xam ne dañ ko tiim ne ko kun xam nga yàlla ñaari aalam la am boo ko bëggee tënk ñi ma tënkee woon xëy da nga naan aalamul lamri ak aalamul xalqi aalamul lamri mooy yenn malaaka yi nga xam ne yàlla dafa tëb rek bind leen noonu bokkul ak yi nga xam ne fii da nga jàpp ba yàgg toog njàpp mi yàlla bind ci malaaka ba ñaari xeeti malaaka yooyu am malaaka bi nga xam ne njàpp mi wala janaaba bi wala jaamu yàlla bi ngay jaamu yàlla sikkar ngelaw li génn yàlla bind ci malaaka boobu malaaka bokkul ak malaaka bi nga xam ne ba nga amagul la ko yàlla bind noonu la demee nee na nag mu toog a ñëw ci wàllu prophétie wan la niñ ko xamee ci siraatal lazina an'amta alayhim ñi yàlla xéewal ñi ca jiitu mooy yonent yi mata min an-nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa wa saalihiina wa hasuna ulaa'ika rafiiqa kon jàng nga ci nubuwa jàng nga ci wilaaya jàng nga ci martyr nit ko dee ci toolu xare ñu jàngale ci bés penc ndax tudd na maliki yawmi diin boobu mooy xam-xam bu njëkk bi yooyu yëpp ci tawhiid la dellu xam-xamu ñaareel bi jàngal nañ la ci Faatiha xam-xamu banqaas mooy wàllu fiqh bi moom nag base bi muy sukkandiku mooy pour jaamu yàlla la moom la jungi ci iyyaaka na'budu jaamu yàlla nag bari nay façon am na jaamu yàlla boo xam ne ci yaram leen koy def lu mel ni julli am jaamu yàlla boo xam ne alal la koy def lu mel ni azaka ko am alal Moxtaar Seck wax na ci fajar wax yu am solo waaw booy julli te doo génn azaka te am alal sa julli gi nanguwul moo tax nga gis Seydina Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu bi mu toogee ci xilaafa bi yonent bi génn àddina sallallahu alayhi wa sallam am saay yu ne ñoom asaka pour yonent bi rek la woon waaye du bokkul ci diine comme yonent bi dee na nag dootuñu joxe asaka waaw loolu moo andi xurubu ridda Seydina Abubakar nekkoon ñii kat murtad ñun dañuy tuddee ko xare murtad Seydina Omar li muy réy may li tax nga xam ne ko amul sëriñ sànku moom dégguloon masala moom dafa daan di wax ne nan ngay xeexee ñoo xam ne dañuy julli Seydina Abubakar xam nga ponkal tontu wu ko sax dafa mer ne ko lim ko wax ak lim ko tontu bokkul de au lieu mu jéem a andi lay bi fi mu ko teg moom lu tontuwul loolu dafa ne ko wallahi suñu ma teree buum bu ñuy yeewee gàtt buñ daan jox yeneen ci bi dana dal seen kaw moom xam ne ne wax bi jarul kon sax ñu bëri dégguñ sew boobu nag waaw nan ngay réew ju dul julli au lieu mu ne laaya sàngam la sukkandiku wala xadis sàngam moom tontuwul loolu daf ko wan ne ko décision bi ma jël du ma ci dellu ginnaaw léegi nag Seydina Omar moo war a des na xam ne Seydina Abubakar du topp bakkanam li tax arrièreul kon fan la yëfi nekk waaw juróom-ñetti fukki laaya bu yàlla ni aqimu salaata wa aatu zakata ci topp mu ne kon nag yàlla mi leen teexale ku leen bëgg a teexale yow murtad nee na te ñaari jaamu yàlla yëpp nag bu sa àddina jagul doo ko mën a taxawee li nga moo sa àddina diine kenn mënu ko teqale bokk na ci connerie sax nga leen àddina wala bitu daat diine kat buñ ko wax àddina sax kenn du dem ba àlaxira ngi julli abadan amul julli amul woor diine fii la bu diine jegee rek àddina jag mu ne ndax jaamu yàlla yi julli balaa nga julli da nga jàpp boo amul ndox fooy jàpp balaa nga julli da nga tiim boo amul suuf fooy tiime suuf ci àddina la bokk kon moom moo amalaat yi ñuy wax ci diine yëpp takk soxna ak jaay ak jënd ak yëpp nit nga koy seqal fii ci àddina rek nee na moo tax fii ci àddina foog ñu wut ay gouvernement yoo xam ne ñooy taxawee àddina loolu Fatiha junj na ko ci iyyaaka na'budu kese waaw boo ne iyyaaka na'budu yow rek neen di jaamu ar jaamu gi foog ñu organiser ko di bu kilifa amul ku nekk def lu la neex xam-xamu ñetteel bi am ci Fatiha mu aju ci diine mooy jàngal na la loo xam ne boo ko defee daal di mat sëkk nag nit li koy matal mooy mu rafet jikko Fatiha jàngal nañu xam-xamu rafet jikko yi bi ci gën a foor mooy nga fexe ba àgg ci xadra yàlla ba nekk nit yàlla
dellu ci li ñu doon wax rek kon ñu jàppoon ne àgg ci yàlla bu yàggul la am xam nga ne ñoo ñu yëguñu la xew waaw kii ci jamono Seydi Cheikh Ahmed Tidiane la te teewul moom mi ngi tudd loolu ne el wusuli ila al hadrati samadani ba noppi nag boo àggee xam nga ñu bëri dañ fa àgg yàlla terminus te àgg yàlla ci commencement la waaw àgg ci yàlla commencement la mooy kaw kaw bu jógee ca àll ba rek ak ci pompier taxagul ma néeg bu mu fanaan ab de dof la yaakaar ne affaire bi jeex na du dugg néeg de di nga wàcc ci pompier léegi seetal fooy dal nag waaw kañ ba yaa ko ñaw ko loolu mooy àgg ci yàlla moo tax sëñ Malick mi xam yàlla nee na dafa taw benn taalibe bi benn sëriñ waaw ñooñu nga xam ne dañ yaakaaroon ñoom rek a xam yàlla nee na te waa ji daana woote ne mahdi yu la àggoon na foofu waaw doon na jën ci tàntay maam góor mi maam góor ci Kees mu ne ko dafa nekk ci xaal fii ne soo bëggee ma àggale la ci yàlla sëñ Malick ne ko nag àgg ci yàlla am na lu ma ko gënal kooku xam ne ne àgg yàlla du sobe mu ne ko loolu daal man xaw ma ci dara li ma xam daal mooy maa ngi ci xaal soo bëggee ma àggale la ci yàlla ba muy ñetti yoon sëñ Malick ne ko nag sa waay kaa ñu waxtaan nag boo yaakaaree ne man nekkuma ci dara yaa ngi ci erreur man mii di wax ak yow nga di ma tudd ci àgg ak nga may tuddal affaire àgg ci yàlla te taxul man ma jaaxle impressionné wu ma xam nga ne man tam maa ngi ci dara nag te boo àggee ba noppi nag ca ngay soobu nag waaw soobu dëggantaan soobu bu njëkk bi du soobu kooku dama doon seet noo àggee rek moo tax ñi foog ni soobu day jeex xamuñu lu xew yaakaar ne da ngay dem soobu ñeent fukki fan daal di àgg ci yàlla kenn du ko def donc mën na def sax mais doo dem am na wëli fii ci Sénégal dañu soobu tuuti teg seen tànk ci benn marché yaakaar ne àgg neen daal di jaaxaar dañuy drapé ba julloo su mar di taal moo tax ku tegoo ci seen loxo mënuñ la yóbbu ci yàlla puisque nekk ñoom àgguñu dañu defoon erreur waaw mooy loolu rek kaw kaw bu ñëw pompier foog ne fii mooy pale yàpp bi ñuy wax ah waaw moom foofu ram léeg-léeg nga mar di taal nee na su ko defee nag mu soog cee teg nag ni ginnaaw xadara yàlla ba dafa complexe boo xam ne boo ñu dimbalewul duñu dem ci la ci tegee wa iyyaka nasta'inu nag waaw léegi nag yàlla nag li sa dimbal rek moo fi sës ndax xadara yàlla boo fa àggee da ngay miir de koo mën a doon nag gis nga oto yi bu ngeen yéen ñi dawal oto xam ngeen ko buñ la jamee faar moom xam nga maar di taali waaw nga yaakaar ne ñoom bisili bi buñ leen jamee faar oto dootuñu gis waaw yàlla mi nga xam ne moo bind faar oto nag moom leeram moom nag moom la ko junji ci sóoratu Wadduha walayli idaa sajaa maa wadda'aka rabbuka wa maa qala wal aaxiratu xayrun laka mina l-uulaa wa lasawfa yu'tiika rabbuka fatardaa alam yajidka yatiiman fa'aawaa wa wajadaka waaw kay daalan boobu dalaalatul anwaar la leeru yàlla yi moo ko jàpp waaye la dalalul axyaar yi gaa yi ñu du cànkute boo xam ne la ko indi dafa xool keneen ko yàlla déedéet yonent bi ma zaagal basaru wa ma taxe bët bi mosul xool leneen lu dul yàlla yàlla ko wax de moo tax nag ginnaaw leer yi jàpp na la nag nga kaye ngi nag bu jàppul sa loxo nga sàng nga ne ihdina yàlla ñu gindi as-siraata yoonu al mustaqima ba aji coowooral foofu yàlla rek dafa mën dara mu ne xam-xamu ñeenteel ba wax na xam-xamu xiste yi ak xibaaru xeet yi ñuy jiitu te texe ak xeet yi ñuy jiitu te texee di maara day taali ak la ca aju ca lëm leen dël ak lëm leen tëkkoo mu junj ko ba gàtt na an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin ñeena nag junj naa la yoon yi su fekkee ne yow sa xel dina liggéey mën nga indi lu gën a yaatu lii dañ lay joxoñ rek al ishaaratu dafa ma nekkaan ak sëñ Amady Ndiaye sëñ bi nag mu ne ma sëñ Saar nag al ishaaratu ma ne ko sëñ bi dañu wax teg fii li man aqal waaw ñi am xel ne wax te man awma xel waaw ko yàlla mayoon la ci wàllu junj moom du wax ju àgg mukk seen këfin yooyu waaw sëñ bi seen ki yooyu nag boo juumee ba laaj ko mu ne sëñ bi nag al ishaaratu nag ma ne ko teg fii li man aqal nen wax ñu bëri nag dañ ko daan ragal laaj sax wala di kii moo tax mu ne ñaari yooyu nag mooy tax nag alquran foog nga yen ko ci ay maanaa yu tax nga jëriñoo ko moo tax maar di taali ñu naan kaamil bi kenn du ko firi kaamil bi boo ko firi bu doo ko jëriñoo moom kay da ngay firi te xam ne mënoo ko jeexal waaw kañ bàyyi waaye waxoñ la nga dem kaamil buñ ko firi mu ne ñëw na ci xadis pour wane doole fatiha ne fatiha taadilu sulusay alquran fatiha solo nag ñaari ceere alquran waaw nee na am na xadis bu wax lu gën a garaaw loolu wax na ne benn fatiha dana wecc fukki kaamil sax day dem yi jëlee na ci Firdawsi jëlee ci Abi Darda mu ne fatihatul kitaabi tujzi'u ma la yujzi shay'un min alquran
fatiha li mu mën a doy ci remplacer ko ci alquran amul lenn ci alquran lu ko mën a def ci fatiha mu yemu ca moom yonent bi mu ne walaw anna fatihatal kitabi ju'ilat fi kifati almizani wa ju'ila alquranu fi lkifati alukhra la fadulat fatihatul kitabi ala alqurani 7 maratin suñu jëloon fatihatul kitab def ko ci benn plateau balance bi jëlaat alquran li ci def yëpp def ko ci beneen plateau fatiha ëpp doole alquran juróom-ñaari yoon ñu ne loolu ci wàllu yool bi moo tax ñuy wax ak wàllu xam-xam ya cay ballee moom ngeen dégg ba tomb baaw basmala bi liñ ci mën a génne ndax tomb baaw basmala bi yéen ñi jàng mathématique mooy zéro ci la xam-xam yëpp dajee zéro ci la lépp génne xam nga zéro dañ fukk mu génne un ñu topp ko chiffre yëpp génn moo tax tubaab yi gis nga ci seen yeewute boo bindee un dañuy def zéro ci kanam xam nga dañuy bañ mën nga ko falsifier bu ñu deful zéro mu jiitu ko mën nga fi def un muy 11